institution yaa ngi fi ñu ormal ko mu mel ni itam la imam Busiri waxoon ca mbiru Ali ibnu Abi Talib waaw amirul muminina ala sirati ida wajja al mawaridu mustaqimi dañu war a encourager kilifa yi ndax ñoom bu ñu nekkul en crise rek dëgg-dëgg institution yi du ñu nekk en crise institution du xëy rek nekk en crise mënul nekk dafay fekk conscience su nit ñi mooy nekk en crise mais bu conscience su nit ñi rek lee rek mooy bayt ba amirul muminina ala sirati ida wajja al mawaridu mustaqimi loolu mooy li nekk tabarkala kon nag ñu bàyyi ci xel rek tey ñaan nag te xam fu nu ci yem ndax ñoom it dañu àgg foo xam ni boo ca boolee sa bopp rek gaañ sa bopp ndax ndongo daara rek la mënu ko passé kon nag yal na ci yàlla def sutura te yàlla boole nu taxaw te yàlla yombal yiw te yàlla aar leen te aar nu itam